kan ci yéen moo xamul l'île de Gorée tey dafa nekk bërëb bu dal bu njëkk melul woon noonu. île bi tey doon na bërëb bi nga xamante ne mën nañ fa waxtaane baalante te juboo waaye tabax yi fa nekk yépp daf ñuy fàttaliku jamono ju doy waar jamonoy njaam ñaata rongañ ak ay mettit la njaam googu def ci doomu aadama yi waaye tey li ci gën a neex mooy mbirum jaam tere nañ ko ci àddina si góor ak jigéen dañuy juddu te yem loolu la sart yi wax waaye xalaatal ak man ndax yow yiwiku nga ndax yow xalaat nga ne ci sa bopp nekkoo jaam li sa xalaat bu njëkk mooy nga wax déedéet nekkuma ko mën naa def li ma bëgg man duma jaam waaw dëgg la waaye am na njaam boo xamante ne gisoo ko jaamub bàkkaar ndax am nga kàttan mën a xeex ak fiir yépp ndax yenn fiir yi ñoo la ëpp doole bind nañu ko képp kuy jëfe bàkkaar jaamu bàkkaar la kon sama xarit booy fen jaamu fen nga kon jaamu bàkkaar nga xëj na yow ci sa bopp yaa ngi seetaan góor ak jigéen di def naka sudul noonu te yow ci sa bopp sax mënoo koo baax te nan nga mën a yeewi ko ci jaamu bàkkaar am naa xibaar bu baax ngir yow te am na saafara Yeesu nee na xelum borom baa ngi ci man ndaxte moo ma tànn ngir ma yëgal néew doole yi xibaaru jàmm bi dafa ma yónni ngir mooy yëgal jaam ñi ne dinañu leen goreel ngir jot ñi ñu noot Yeesu rekk moo la mun a goreel ci sa njaamu bàkkaar ndax xam nga ñi doon jëndee jaam ngir goreel ko xaalis bu bari nga doon jox boroomam ngir goreel jaam boobu boo ko jëndee ba noppi boobaa dinga ko mën a goreel nan lañu Yeesu yiwee ci njaamu bàkkaar dafa fay njëg li njëg lu am solo dundam ci boppam la joxe tuur deretam bu sell def na ko ndaxte daf ñoo bëgg yàlla day maye ci neen ci képp ku gëm Yeesu Kirist loolu mooy xibaaru téere injil bi ñun mënuñu yeewi suñu bopp dañ koy jote ci ngëm ci mayub yàlla Bible bi nee na dëgg gi dina leen goreel ci ñaareelu aaya bi Kirist añu dagal sunu mbuumi jaam ngir goreel nu na leen yàlla barkeel